Sopitiko, Sabala. Sopitiko, Sabala. Xam ñu toog fi sax man sànni sama ceeb bi lii dégg gi dafa metti ak moo jàpp bu la jàppale nee na man kese ci kër waaw wax ma loolu sax man sama nijaay fan la war a dem sama nijaay yàgg na de bu mu génnee ba tey xamu fu mu dem waaye maa ngi koy xaati ba mu ñëw bu ñëwee fii la may fekk dina ma wax fan la demoon. on ne tey jaaxle naa il faut dox ba heure bii ndëb may gën wax sama soxna si laa xamul te man déggoon naa paay ci jàkk ji naan xam naa dañuy may ay aawo ñaareel te man damaa ragal sama jabar naa dem rek su ma demee xanaa bàyyi gi ma nekk ci kër gi dina ma layal wala ñu déggoo ci man ak moom rek. asalaamaaleykum soxna Seynabou. Soxna Seynabou yow mi sa kanam gi changé na de. laajuma la nijaay fan nga nekkoon. naa def de. fan nga nekkoon laa wax. kan moo xew. lu ma yëgul fan nga nekkoon ba heure bi. déedéet kan moo xew sama ginnaaw lu ma yëgul. ma ne fan nga nekkoon laa wax. fan nga nekkoon. te jàkka ja laa nekkoon doon jaamu yàlla. laajuma la loolu fan nga nekkoon laa wax. ak béy gi dañoo ànd sama buntu kër. te jàkka ja ngeen nekkoon. jàll këram ma jàdd sama kër. li ma laa wax xam nga temps yi dégg naa jàkka ja léegi daal ay ku nekk ay takk ñaareel surtout sëñ Gueye moom nga xamante ni temps yi xelam bi yëpp waxu ñaareel lay nekk ba mu takkee ñaareel ba léegi kenn amatul jàmm si koñ waaye yow laa lay xamal yow xam nga bu baax sikkim bi di mel ne sikkim mu béy yow moom ñaareel dañ koy wax yow taxul woon nga ci bokk bu ko def sax sa xel yaa ngi may dégg nag man de damaa demoon ci jàkka ji maag Baye Gueye rek boo ko jigee ñëw toog ak ci kër gi fekk la nga toog sa melokaan wi loolu yëpp yaay sama aw buur këram loolu yëpp waxuma ko noonu ngeen mel yéen moom xam naa leen waaye da ngaa fàtte man ak yow polygame lañ signé doy na waar de waaye nag man moom bokkuma monogame lañ signé déggoo ma de amoo droit am ñaareel benn jabar da nga am muy man fii benn sërëf yi takk man te man maa koy takk fii bu ko laal du pour yow asalaamaaleykum salaamaaleykum. kooku sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi jaar waaw yow léegi lañ tàqali ko maanaam yow lu xew mbaa jàmm. damaa xaw a jaaxle tuuti rek. bisimilah toogal. amul jaaxle toogal lu xew mbaa jàmm. yow mii moom heure bi nga dox de doo ko dox moom. man de ba mu jógee ca kër ga. dama fekk soxna Seynabou mu toog. soxna Seynabou. ba mu ko nuyoo de. waaw. lan ma wax lu ne daanaka de weñ bi ca dal. te yàlla fa dana wax nga ñetti fan bu raxul de. waaye nag damaa dégg ñu naan dañ doon waxtaanee ay ñaareel ca jàkka ñaareel. te man moom dëgg yàlla am aw ma droit ak ñaar ba ñett ba ñeent. ndax dama amoon signature yam ci benn booba. waaye daal boobu ba léegi aw ma jàmm aw ma salaam. loolu de jëwriñ yéeme na lool. waaye nag moom da ngay def nànk-nànk rek. ndax ñoom moom seeni mbir doo ko sorxo day def nànk di leen neexal jigéen moom ka la ko dàq neexal moo la ko dàq yor. waaw yéeme na waaw léegi xam naa ne kon moom aw ma toogaay damaa doon dallu nii sax nga fekk mu forbët waaye damay daal di jug rek ñu daal di ànd su ko defee ñu dem ma mën a waxtaan ak moom incha allahu rabbi waaw ñun amuñu toogaay kon nañ daal di jug rek jéem a dem. man nag dama koo xawut a ñeme. waaye xam naa dama lay bàyyi fan nga jiitu ma ca kër ga. déedéet duñ def noonu. ndax damay bañ mu yaakaar nañ ma doon dama doon boole si. duñ def noonu. da nga naan dégg naa coow li rek waxal ma loolu ndax loolu daal mooy sama yitte. baax na jërëjëf. waaw jërëjëf yegg ca daal jërëjëf sëñ Mbaye. naa la fa jiitu xool. jërëjëf waaw baax na. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. jaay naka yi tey jaay. Adja Seynabou. jaxate kaba yéeri. da ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm. da ngeen def ak coono yi. mbaa dara méttiwu leen. ana njaboot gi. mbaa ñëpp a ngi ci jàmm. man day daa mel ne coow li laa dégg rek. daal di sol sama daal daal di ñëw. moom kay day am ñu yëlas naan waaye ñun soxna si bul gisee noonu. seen bopp yi ndaw ak seen mbaxana. bul gisee noonu ñun say borom kër lañ dañuy waxtaan rek. waaye ab sëy moom la koy defar daa gën. te nekk nii ñaar toll ngeen ñoo xam ne waaw dañuy waxtaan rek. bu ñu waxtaanee danañ trouver ni ko xale yi di waxee solution. waaw xëy solution rek moom mooy tax a jóg.
waaw kay léegi da ngeen di waxtaan bu jubóo ndax yéen ñaar seen diggante toll na foo xam ne sukkurukum sow la ñun di bàggee dañ lay sant bu baax alhamdulilah di la gërëm alhamdulilah ndax def nga tànk kii ko waaye biñ la falee seen dëkkat fañ la imaamu jàkka ji alhamdulilah ba léegi rek tuuti alhamdulilah ndax lépp luñ doon jooy rek soo ko déggee di nga wax sol daal li ñoo dox dañoo war ñun daanaka soxna yi suñu genn wàll wallaay ndeysaan waxtaan ak réeroo yenn saa dañoo jege wallahi bu waxtaan rek da nga déggoo daal doy na war de waaye nag dina baax dañ lay bàyyi nga wax ci tax dina baax yow mi góor yow yaay muñ ndax bu njëkkoon jigéen buñ ko daan jël moom dañ ko daan wax muñal waaye léegi góor ñee muñ ndax góor ñooy taxani góor ñooy rooti góor ñooy def lépp léegi jigéen ñi moom toog rek la ñuy def kon nag yow yaay muñ yow mii di jigéen tamit sa borom kër bii bu ko suñu borom natt wala ay góom nga koy mar ba mu set yi taxul nga jot xaqam kon nag borom maam soxna dafa war a jox cër borom këram damaa bëgg nag lii yëpp loo jàpp nga bàyyi ko sëñ Njaay ñii kat li ma ko xamee wax dëgg yàlla mosuma dégg aw làmmiñam mi yàbbi du nuro ko ñaareel toq sama nopp kon dégg guma ko soxna sëy na bu rek lay wax sax bañ na ko ba sax ba sama dimanche noir bi lay wax kon nag damaa bëgg nga bàyyi lépp loo jàpp nga baalu ak sa borom kër gi ngeen nekkaat ci jàmm yéen ñaar man de mooy li ma gënal ndax njaboot xas na ci am ba pare te si nekk nii mënoo amaat doom yi mag doom yi sëñ Njaay nii waaw kon kay tubaarkàlla baal jënd ak man de loolu mooy sama yitte te bu ma sañoon kat bala maa jóge fii nga jox ko loxo kat ngeen baalante ak yéen ñaar dox nga taal la fayda bu ñëw waaye olof Njaay dafay wax ne bëgg ak làmmiñ ñoo dëkk wallaay ndeysaan waaye yenn saa yi dañuy réeroo waaye nag bu ñu waxtaanee rek da ngeen déggoo waxtaan leen rek maam réeroo boo gis rek boo waxtaanee ak jubóo jee wallaay soxna seen mii sama genn waa wallaay ndeysaan xam naa ko waaw daay ji la loolu xam naa ko ñu def ni mburu soow tubaarkàlla am ci suukar tuuti tubaarkàlla boole naan wala boole tuur rek su ma demee jàkka ji ma tegal ma saa tubaarkàlla waaw masha Allah mën na ko de wax dëgg yàlla waxtaan leen bu jubóo rek ok kon dañ jaay kon man sama ci mat na kon jërëjëf maa ngi ñëw yéwee ko góorgóor leen rek jërëjëf papa ke nekk si jaaw jërëjëf waa ni